sama jigéen ñaay yaa jërë tëggal ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk jirib mbokk yi ku moom boobu drapeau Albourakh Events ne Monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji la première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène l'homme de Guédiawaye Lat Diop. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloowaate ngeen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm xaareen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féet ginnaaw yàlla na suñu borom génnee bañ del siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee nee na leen fépp actualité lamb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye ku nekk xam ne nag Albourakh Events moo woote le 12 novembre fële ci arène nationale journée de gala laa koy tuddee ndax yaakaar naa combat yi fa am yëpp a neex grand combat war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine waaye mu toftal ci yeneen combat yoo xamante ne yëpp ay combat amateur la ndax yaakaar naa bu ci nekk doy na grand combat ñu seet si kenn ci xale yi nag koo xamante ni day bëre ci bis boobu marqué empreinte am ci lamb def ci lamb loo xamante ni lamb reconnaître na ko fas yéene waxtaan ak moom kookoy kan Ndigal bu école de lutte Balla Gaye man seet si tey fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ji ci wàccaay fan la ci toll ak lan la nar ci digganteem ak nga xamante ni mooy Weuz Diambar nee na nag nouveau daf ñoo dépassé ñun reporter yu ndaw yi xamuñu nag tey ni muy demee ma sama diggante ak moom duñ def lu dul bàyyi comme nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Ndigal nuyu nañ la siyaar la auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim daal maa ngi lay fay bu baax nuyu waa Bawol yëpp si maa ngi koy nuyu di ñaanal ñu si nekk ñëpp di ñaan yàlla mbokk si di gën a mag di sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di gërëm way jur yi tamit bu baax a baax ak mbokk yeeg am di jàmm yi di gërëm samay xarit yëpp di nuyu ñëpp di nuyu monde entier nuyu Sénégal nuyu àdduna bi yëpp. macha allah tey mbaxe na nga maye de. waaw xam nga tey 4 jours avant combat la xëy na sax def si interview yombul mais yéen a ngeen a bokk si ñun. dëgg la sama niveau dépassé na leen mais su ko ñëwee fa ma wàcc sama bopp ñëw wax ak yéen parce que tamit bu dara du dara yéen la quoi waaw mais niveau bi moom dépassé na leen bu baax a baax sax parce que yéegoo ko avion te mooy loolu quoi mais nag naa wàcc sama bopp waxtaan ak yéen quoi. macha allah am na solo. jour si mooy 4 wax nga ko léegi Ndigal fan la toll ci wàccaay. pare nañ koy waaw ndax looy pare ay weer moom des si 4 jours moom boo paree dootoo pare waaw bu doon léegi ñu takk bagage dem stade incha allah waaw. adversaire bi nga am Weuz Diambar différence am ak yeneen adversaire waaw Weuz moom wax naa si moom lu bari communiqué naa si moom lu bari xam naa ne tey wax ju du mën a bari si moom ndax sama maam dama daan naan bu jëf taxawee wax amatu fa place comme booba tey maa ngi wax instant bi nag les mooy jëf adversaire la comme yeneen adversaire yëpp da leen ëpp li ñu ëpp ko lee rek ñoom ñoo ëpp ko lee xam na li mu ëpp ñe waaw xëy na kattan mën na leen kaa ëpp mais ñoo ko dàq bëre ñi nga jëflante ñoo dàq bëre ñoo dàq bëre Weuz Diambar waaw Kaw Gourdin ak ñoom Zako waaw Gourdin lamb ji kenn ak see dàq bëre kenn dàq see bëre macha allah Kaw Diambar champion nga jàpp ni moo dàq bëre Weuz mais Weuz ak ëpp kattan waaw xëy na man dama ne xëy na waaw Weuz man loolu kattan tamit du si yaram bu bari dama ne xëy na moo ëpp leen kattan mais moom bu dee bëre wax dëgg yàlla ñoo ko dàq macha allah la moo tax suwaa bi nekk Weuz Diambar non man am ma choix parce que promoteur bi tëgg làmbam am xaalisam di fay mooy am choix ne lii laa bëgg parce que tamit ku nekk li ngay liggéey da ngay duggoo sa xaalis li nga jàpp ne boo ko jógalee boo wëlbatikoo di nga am dara mais nag mbër tamit mënut a choix ne adversaire bi rek laay bëreel quoi promoteur pour man mi tëgg làmbam ak amateurs yi seetaan ñoo war a xool ne lii neex na ñu tëgg ko pour làmb neex mais man su ma doon choix naa choix ko gën Weuz Diambar waaw macha allah ñu gis Ndigal yàgg na ci làmb mais da cee nekkoon ba yàgg mu stand by jékki-jékki dellusi mais dañu gis Ndigal ba mu ñëwee ba léegi ci xale yi rek xale yi nga xamante ni ñoo gën a ës ci ñoom la Ndigal di dugg Ndigal lal la mooy secret ak la moo tax mu yebu ci mbojjub gone yi. waaw xale yi dama leen ëpp fit rek njëkk leen dugg ci làmb mais ñun ñëpp ay morom nañ ñoo maase ndax Weuz Diambar ñoo bëreendoo woon dinaa ma toog 4 ans yi ma tax ma 3 ans bëriwu ma Covid 19 bi jaar fi ak yu mel noonu moom la ñëpp toog bëriwuñ rek waaw da di nag boobu nag wax dëgg yàlla bëriwu ma woon mais entraîné woon wax dëgg yàlla dama bëggoon a bàyyi làmb waaw bëriwu ma woon entraîné woon sama xel sa nekkutoon sax si làmb waaw mais nag bi ma demee yàgg samay nit bàyyiwuñ ma si
kañ ñi ñëw ak gars yi jàppale ma si laa defa retour te xam nga xale moom boo fowul boo demee ba am juróom fukki at mën ngaa jëflante gone yi ndaw yi ndax gone yi ñoom kaas wës jàmbaar gi dañoo teel a miin ay appartement te man yàlla xam ne néeg lu yaas sama su ma ko am waaw te ñoom dañoo teel a miin appartement yi lool te appartement am daa su ma fa duggee sama xarit laay seet rek waaye moom daanaka dama fa tëju lu bari. mais yaa ngi dem ci appartement. maa ngi fay dem seet ñoom sëñ Diop maa booy ñoom dañoo bëgg ay appartement ak as wës jàmbaar gi dañoo am ay appartement xam nga wës daa rafet te daa maa sañ si te waa Maris googu mu dëkk dañoo bëgg gën a ko jantal dafa manqué loolu tax amul sens lu bari daa teel a bëgg appartement lool. mais ku xam Weuz jàmbaar bu caaxaan jeexee dëgg des xam ne jàmbaar la bërekat la ku ne gis na nag jamono yi li nga xamante ni mu ngi koy def ci mbapat yaa ngi wàcc côté Weuz jàmbaar faa mi ngi toj mbapat de. kon Baye mbapat la tëgg. Baye mbapat la tëgg. non Baye tëggul mbapat lamb ji mag la tëgg mais Weuz mu ngi wàcc ci mbapat yi di toj yaakaar naa contact moom kenn door ko ëpp te bëri yaakaar naa kenn door ko ci jaaxal. wërsëgam kon ci mbapat la nekk su ma moom su ma jógee dimanche le 13 damay delluwaat ci mbapat mi ndax nit ku ne da nga xool si sa wërsëg nekk nga nekk na si ba dër mënu ci amu ci dara ñu koy daan rek dama si mbapat bi yàlla ubbi ko say buntu soo maay moom damay concentré si mbapat bi te xam ne ñun waa Boy Dóor dañoo soxor dañoo sadik. macha allah nekk ci arène bi doon tegal ay defet moo tax mu ne xaar ma wàcc mbapat wane sama bopp compétiraale pour su ma ñëwee te gis nañ ku ne retouram ba mu defaatee retouram ci arène bi ku ne gis na li mu def Boy Niang numéro 2 sa doomu nday la daan Maguette Seck. waaw sama grand frère la maa ngi koy nuyu en passage loolu moo koy gën a côté seer parce que Boy Niang numéro 2 ku ko def loo ku ko tee añ ma teel a añ teel a reer waaw comme boo sagaatee añ nag bu soobee yàlla dinaa ko tee añ teel kaa reer teel kaa ndékki incha allah. li mu def Boy Niang daal merci na. waaw man équipe Balla Gaye géej ku fi daan mu métti ma wax dëgg yàlla ma wax la ko ak mu ñëw waaye ndam nag yàlla koy maye sa démérité wul pour mën a daan Maguette Seck parce que tamit moo ko njëkk si làmb xëy na bokkul quoi mais nag su ma soxla daal ku leen def leen naqari dinaa ko faj. macha allah waaw am na solo. mais amateur yu bëri wala nitu làmb yu bëri ne Weuz jàmbaar moo ëpp doole ndigal d'accord nga loolu. yàlla rek moo am doole yàlla rek moo am doole mais nag bu jour ba dañuy xam ne doole si jëmm lay nekk wala si yaram lay nekk. ndigal na la préparé ko. pare nañ bu baax a baax def nañ lépp lu ñu war a ànd ak suñuy mbokk lépp lu ñu jàpp ne mën naa may ndam ñu ngi koy def ñu ngi entraîné bu baax nii may soog a yeewu xam nga waaye lu mu mën a doon daal ñun waaj nañ te li ñu waaj dal na suñu xel te man waaj naa ne li may wax sa jour waaj naa pour bëre journée bi yëpp tey su doon tournoi ma bëri ci ma dugg fa bëre ba wala angim kon nag benn Weuz jàmbaar benn 10 000 20 000 bi ngeen di bëre moom pour man du problème quoi wax dëgg yàlla. am na solo mais lan lañ mën a xaar seen diggante ñoom ñaar seen diggante yéen ñaar arbitre sifflé ngeen xeex wala arbitre sifflé ngeen bëre lan lañ mën a xaar. waaw loolu moom teg nañ suñu ay plan de ni ñu war a stratégie ñu war a bëre ak moom mais xëy na nag duñ ko mën a déclarer fii c'est comme si lamb lañ jëm te àgguñ ci nañ dañ suñuy ngànnaay rek Père Diaw wax nañu coach yi waxtaan nañu ak Lamine ñoom ñëpp ak coach su Omar Jackson pare nañ tous les plans waaw Weuz moom lu mu indi fekk ko fi lu mu baxee dinañ ko ngeer incha allah te xëy na sax duñ ko xëy na duñ ko xaar muy bax waaw balaa baax mën nañoo bax si kawam tamit ça dépend daal journée bi daal lu mu laaj bu soobee yàlla daañu ko def ñaanu ma ko daal abbu ma ko lépp ma ko waaw na téye lépp lu mu am su ko neexee na ñëw isaa bi taxaw xaar ma déglu ma waaw. macha allah mais ñu gis sa 2 derniers combats yëpp combat yu diire la yàgg dem ba temps bi di waaj a jeex benn bi sax temps bi dafa jeex ngeen mat si niil benn bi ba temps bi di waaj a jeex nga daan sa kopp combat bi mën nañ ci xaar mu gaaw wala da ngay defaat na nga daan. comme nee naa la ça dépend journée bi lu mu laaj parce que tey bu ñu fàtte ne temps bi jeex noonu yokku ñu temps bi jeex lañ bëre temps bi dañu ko jàppal bëre nag soo ko jàppalee temps ne 10 000 war na mën a nekk 9 mën na nekk 5 mën na nekk 1 mën na nekk ay secondes mais si biir 10 000 rek si la liy xew di xew parce que comme 90 000 football nit ñi foog ñu am patience toog di mën a seetaan lamb mais du lamb du caay ay défauts soufflé nga dem fëlëx mu jeex pour moi war nañoo bàyyi ñuy cos combat yi di xeex di bëre pas bañ a taxaw nag quoi di lewaatoo ñuy xeex di bëre lamb yi neex spectacle ñu xam ñi entraîné comme ñu jàpp ñoo gën a entraîné nit ñi boo defee ñu xam ñi entraîné ñu entraîné wut mais lamb moom bu leen yaay lépp dafa nekk 10 secondes wala 30 secondes loolu tamit neexut te ku ne ak li yàlla fort bi la yàlla may tey jii famille Double Less ni leen yàlla may ñu mën a ñëw jeex ay ñoom Fils de Balla ay ñoom Balla Gaye ay Sa Thiès 30 secondes mën nañu si jeexal lamb mais bu taxee ne yow Fils de Balla da koy defee nga ñëw def te mënoo ko yaay daanu sa bopp xam nga nit ku nekk daa am ba si dox bu ngeen àndee dox daa am ñu seen dox gaaw am ñu seen dox yéex ba si lekk am ñoon de bu ñu sukkee si bool dañuy mel ay jigéen duñu lekk bu gaaw léegi nag nit ñi foog ñu comprendre nit ñi bokkuñ programme neen yàlla bindee
moo tax ku nekk sa programme boobu man nag man sama xelum bopp ak ñi may àndal ñoo ma doy amateur ak journaliste ak kenn mënu maa conseil li may bëree parce que doo noonu sa métier du ma si def ba nga ñëwee da ngaa toog installé sa yëf laaj ma may tontu néew ma la jëmaleel ni caméra bi néew ma kon nag ni may bëree moom Père Diaw dina si waxtaan ak man dina ma ngemb si biir këram bala maanaam isat jox ma kele bi may bëree wala ak ñoom Lamine Gola entraîné nañ ma wax nañ ma ni may def coach su Omar ak ñoom coach su Fall jàngal nañ ma ay coup fa xasee dóoru coup yoo xam ne su ma ko dóoree was jàmbaar mu des isat bi wallaay ansi moo tax làmb ji lu ne mën a seexaw lu ne mën na cee xew. waaw mais kaar naa ñu naan ñoo ëpp doole nag moom dañ maa di seexam man kenn gëm ma mais damaa gëm sama bopp ndax su ma fekkoon ne gëm ma sama bopp du ma jóge si ay kaw gure boo wow yi may jël jëlet wës jàmbaar toll ne Sénégal toll ne dëkk kon nga xam ne ndigal mi ñoom war nañoo sax bàyyi xel ndigal ne kii faaliwul dara man li ñi bàyyi xel bàyyi moo xel ndax ma bu ma xamee ne ndam yàlla moo koy maye ak sa jom ak sa ful nga entraîné laa pare ci ay kii nii la toll ak te su ma jógee si wës jàmbaar jàmm ko gën a diis su ma ko amul du ma bëre wallaahi mbër yi dee ko dund yi nga xam ne ñoo ne si ay jafe-jafe bëgguma see bëre kenn ndax dama ne ñaar ñu génn si mais man du ma nekk mbër ne si yoon dama fekk néew boo xam ne si nii sëñ bi daa sonn ay 6 défaites ak 8 défaites ngay vengé wu si moom di yaakaar ne champion nga ndax sa bopp la xale da ngay jël sa morom mu ne ci yoon nga ne ci yoon kenn jàll kenn xaar comme jamono yi may bëre ak soq loolu mooy lamb da ngay jëm jël sa nawle sa morom ku daan xëy lamb ji kuy ñëw ñëpp kumpalee doon si ñoom ñëpp dañ naan kan ma war a daan comme bërki dem Ama Baldé Modou Lô façon combat yooyu dafa nekk combat yu important te amateur yi boo ko defee jóg sax fan si dem amateur yi ñoo ñëw si an lamb ci mais combat yow miy dem da ngay mën a teg sa kaam sa loxo si kaam te doo ko teg fenn ne diw mooy daan loolu sëñ bi loolu du lamb nga xëy da ngay woote allo saa diw nu mu ko daanee combat yoo xam ne balaa ñuy dem ñëpp xam ne diw mooy daan allo nu mu ko daanee ngay laaj soo ñëw doo laaj ko daan allo nu ko diw daanee ngay laaj yooyu noonu moom man digal moom dama part soxla ma ko te am naa ñu ma ko mën a tëggal am naa promoteur ndax Aziz Ndiaye su ma ko ñaa demandé woon na ko jox ma am néew mu jox ma ko kañ su ma nee ko jox ma néew mu jox ma ko mais soxlawu ma ko man digal daal lu may jomb bëgg dem sama benn jour am sama benn xayit ma jógee si kaw ma ne tay ne jox Tafa Gueye 2 man moo taxaw ne ko yow man ko fekk may bëri Tafa Gueye 2 lan la may wax doon Tafa Gueye 2 champion la mais kattan yi bokkul mu Tafa Gueye 2 ba mu toog si diggante ko su ma doon bëree ak moom booba damay xam ne bëri naa mbër tey jii comme ku mel ne ay loi njogee xale nañ nekk si yoon ñoom c'est bon sax mais ponkal mu day ne man lamb kenn ëpp ma si doole may góor yàlla fekk Tafa Gueye 2 ne si fee carrière ma koy jël man xalaat naa loolu du ma ko def mais ndigal ngëm-ngëm gi ne ci moom ak ndigal fit gi mu am ba yaakaar ni comme taxawal moo la mën moo la ëpp doole loolu la moo ko def ci moom. waaw liggéey moom sa métier boo si nekkee di def nekk si la war da ngay sabalu gëm ne lu ne sa kanam yaa ko mën nga faa jëlee mais nag ndam moom dama koy wax sax yàlla moo koy maye ñun xamuñ fu ndam féete ñii ñaar dañuy ñaan yàlla boo ko naan koo si dem ne ko ñaar naan nañ ñaan yàlla kon xam ni ñëpp xam nañ ne yàlla mooy maye ba moo xamee ne mooy maye laa pare ci yenn détails yi ragaluma lu yàlla bindut yàlla rek laa ragal te lu jugóo ci yàlla it lijjanti ma ko waaw te lu am it yàlla la te lu am yàlla def yàlla du ma fi teg nat du mu tegul nit moo tax ba ma xamee loolu laa noppalu xalaatuma wallahi billahi wallahi taala su ma soxla su ma jógee si kii Gris 2 lañ may jox wala Franc wala Moussa Ndoye xamagoo looy jëlee fee di laaj ñeneen damay daan bu soobee yàlla man wës jaama mënumaa daan man wallahi yansi bu neexee yàlla wës jaama mënumaa daan bu neexee yàlla mënumaa daan digal fu mu teg loolu parce que qualité yi bokkul wës jaama tey bu ñu bokkoon écurie bu ñu doon contact timis ba tàkkusaan mën naa di ko daan xam nga mais nag xëy na ñàkk a xam li mu waral dafa bari ñun waaw mooy loolu daal xëy na taxawaay bi taxaw bi moo des rek mais ñun làmb ñu see nekk fii waaw ndax li gën a jafe si làmb mooy mën li ngay def comme ñu xale yi mënul dara xëy benn carrière la ñu am di soox di daan di dem ñoo mën liñ mën nii waxuma laa ñu xëy mën nañoo bëree fukki bëri yu bokkul kon tey jii taxawaay bi moo des ak jàppale bi rek mais loolu bu ma toon tey jii heure bi weesu nañ fii ni ñuy paree combat dafa métti dañuy sonn trop gisoo ñu fi fekk nii sama gars yi ñoo ngi nekk ñu ànd di joo ko daanu xam nga léegi laa yow ndax sonn xam nga loolu la rek mais yi yëpp ni nga ko bàyyi nag si loxo yàlla quoi yàlla nee na ko muñ te ñu ngi muñ bu baax a baax am na solo journée bi nag nekk combat yoo xam ne combat yu bëri la yëpp bu neex yëpp nekk ay grand combat mën nañoo xaar sa diggante ak Weuz Diambar dàq ci waaw loolu de laa bëgg su ko nangoo bëgg naa ñu bëre bëgg naa ñu xeex wallahi asim bëgg naa ñu bëre bëgg naa ñu xeex naxante anduma si isaab bi combat bi maa ko bëggal sama bopp maa bëgg a jëflante woon ndax ma nit soo ma ëppee doole rek waaye suñu nee yaa ma ëpp doole rek waaye suñu nee yaa ma mën rek ñoo ma ruux man combat bëgguma si comme may bëre kaw gu de yaa ko mën daf may découragé loo parce que man damay xam ne su ma daanee ne yaa ko mën soo ma daanee sama àdduna yàqu moo tax dama ko amoon combat bi maa ngi ndongoloo moo tax maa kaw gu de nga gis ni ma xaw a bëre noonu te ma desee wér mais Weuz Diambar bi ni mu toll man su ma soyoon day ñëw sax duma si ma quoi man loolu laa bëggoon ñu bu ko defee ma riposte fayu ñu ne xale maa ngi ma ponkal maa ngay noq gone gi tuuti ki bu ko defee yàlla ñu bëre
macha allah. bu ko defee suñu paree le 12 si guddi. wala le 13 dina ma respecté. waaw macha allah. am na solo waaye yaakaar naa duñ fi jógee te waxuñu ci li nga xamante ni mooy actualité di combat bi fi jàll dimanche passé doon dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé ndigal nan la gisee combat boobu. waaw bëri nañ ko si fair play ndax ñëpp tiitoon nañ jaaxle jàpp ne làmb ji violence bi dana bëri man tiitoon naa ba yàq ne mën na yàqu sax ba yàqaale suñu làmb yi suñu kanam man loolu laa doon xalaat mais yàlla gis nga moo tax jàng pexem yàlla ak dogalam waaw bi nit ñi programme ci dëkk yàlla nee na te sëñ Mourtala da ko wax këtti goo gis tekka nga si wér gi cool yi bëri woon na daw nañ ci ay 5 ans gisoo ni mujjee nee na selaw jël am na jàmm jeex na ñëpp ànd ak dal dem ñibbi si jàmm ak salaam dégguma si benn moor te loolu lañ doon ñaan yàlla di féliciter Modou Lo di encourager Ama démérité wul parce que tamit Modou Lo moo ko ëpp moo ko gën a yàgg ci làmb gën koo am ay nit yu am xaalis jël kase avance am Ama dafa njaboot dafa mu sës bëriwul dawloo ko 5 ans ba essence am jeex tàkk mu solal essence ba fees na ko ñëwal waaw làmb ji moom wax dëgg yàlla ku xool xam ne Modou Lo sa pour mu daan Ama sa facile parce que bokkul quoi nañu waxante dëgg te làmb moyen la bu nekk fii naan ay sportif combat ay nanga fii man tey jii suñ ma la joxee jox ma la nga ëpp ma ñu nekk sa ginnaaw am moyen man li ma yor su ma si génnee sarax mu jeex ñu ne combat bi jàppaan nañ ko ma defaat la ma yor mu jeex ñu jàppaan ma def ma jeexal tàkk nga ne ma ñëwal mën a génne ay sarax yi million mënu maa génne dara nag may daan Ama Baldé looloo ko rey ay xale ko topp amuñ xaalis bëgg nañ ko mais yuruñ kii ay maga ko topp ak ay kilifa di génne ay millions di ko jox waaye nag làmb la sansam la kii lee ne ko ne mooy sansam parce que tamit xale yooyu ñooy dooleem waaw di ko wax mu ñu encouragé di ko ñaar yàlla mu góorgóorlu jiwaat dem liggéey waajal benn combat mu looy di ko ñaar yàlla ndam li jikko parce que tamit moom champion ndax waxu si daaw lu ñaaw ba waatee kenn déggu ma ko ñaaw kenn mu def ko mais ñu ma wax dëgg Ama lañ faraloon man Ama laa faraloon doo ko ñaar yàlla. ban affinité nga am ak Ama ba faral. waaw parce que Ama ak Guédiawaye benn la booy xool naa Guédiawaye la dëkk te ma xam ne ndaw la te amagul dara si làmb ma yéene ko mu am dara loolu nag la te Modou Lo xam naa ne am na lépp macha allah di ko ñaanal mu yokk kese moo tax ma faral Ama Baldé mais Ama am ma numéro téléphone am ma dara si lu bokk ci moom wallaahi azim. mos leen bokk contact yéen ñaar. non mosuma contact Ama Baldé. macha allah am na solo mais keroog Modou Lo bu ñu gis Modou Lo ñëw taxul dara Modou Lo bi nga xamante moo daan bokk na ci mbër yi daan ëpp li ñuy tax ñu ñëw gis Modou Lo bu simple keroog taxul dara ndigal ba mu gisee loolu. damaa boobu laa gën a tiit waaw man ma gisee Modou Lo taxul dara man mi nekk daara jàng xam naa loolu man xam nga nit ñi ñoo xamul jàpp na ñaan takkaay la ñu ngi li ngay takkaay liggéey loolu pour leneen la mais ñaan dëgg soo ko amee joo ngay takk dara te soo xoolee Yaxya Jóob Yékini ay Eumeu Sène su njëkk seen combat dawuñ takk dara Tyson même Modou Lo combat ay mujj wàññi na takkaay bu baax a baax parce que tamit am na yoo xam ne da lay soxla rek xaw ñu jox nga rangoon say ram fu la waay yóotu jàpp la bëgg dem bu takkoon lu bëri Ama bi nga ko sëqee noonu bu jàppoon si ngem bi foofu boo fa la làmb jee yëpp mais ñàkk takkaay gis nga li mu ko indi bu dul gàllaaj bu dul dara gis nga li mu ko jëlal tey moo tax kurus ñaanu kurus dafa garaaw ak ay yaasin bitéeri yaasinam yooyu 313 yaasin ñu bind yooyu dafa doy waar waaw moo tax ñu ngi koy nuyu daal moom daal sama def nii c'est bien parce que jullit la dem na ba découvrir ne alxuraan mën na lu ne te ñun jullit yi foog ñu nangu loolu foog ñu nangu ne dëgg la ñaan bu ne am na fitis am na xërëm am na lépp am na mais alxuraan suñu borom dëxal na si lépp foog ñu delluwaat si alxuraan waaw foog ñu delluwaat si alxuraan te xam ne alxuraan mën na lépp te lépp lañ defal ci lu bon ci ay fitis ay rey soo ñëwee si alxuraan am na ci te doo doon lu bon waaw ñun ñu nekk daara nag xam nañ loolu non pas napp dama ne yaasin mën na lépp mais yow mi jàngut da ngay jàpp ni da ngay dégg si naan la alxuraan dafay yéex lamb ceddo lamb xërëm la lamb naa fekk du loolu yow mi dem dagg tànk xaj waaye ngay def leneen mën nga ñëw si alxuraan suñ borom may la ndam lu sedd guy te rafet te doo génn alxuraan déedéet macha allah am na solo mais bu ñu ñëwee ci façon bëre bi Ama keroog li mu bëre digganteem ak Modou Lo ban erreur la def ba Modou Lo daal man dama gis ne dafa yàkkamti parce que wax dëgg yàlla gis nga loolu chaque jour ma wax adversaire yëpp bokku ñuy bëre ak ñoom Modou Lo dafa lire jeu bi Modou Lo dafa lire combat Papa Sow Ama Baldé da koo seetaan ndax Ama bi mu ëttalee Papa Sow da koo dóor di ñëwaat Papa Sow dóor ko remise ba kawar gi nga gis ni kii naawee muy ñëwaat Ama Baldé loxoom dafa diis xoolal mbër muy bëree su loxoom tegee solos bu la xëccaalee da ngay rëpp même ko gis bi mu nee Modou Lo dafa rëpp mais Modou Lo dafa vivacité dafa rëpp rek jugaat mais foofu la njëttee woon Papa Sow daan ko noonu la def Modou Lo même teg dafa bëggoon a njëtt Modou Lo rek fi yóotuwaale ngemb na mais mbot ba mu doon mbot moo fa amul place même foofu bu baax dafa jekk si quoi ñu ànd génn saako yi ñëwaat mais mbot ba mu tànte moom mooy comme mbot bi Balla Gaye tànn si Eumeu Sène loolu moom du mbot nit mënoo jege jàkkaaroon wan ko ginnaaw rek songu la bootul sa kaw nga jee wan ko ginnaaw ba kaa mbot
loolu moom mooy erreur bi quoi mais nag bu erreur amul jël du am parce que yow miy bëre boobu ba sa xel si yéen da ngay jàpp ne lii mooy làmb ji quoi fekk na nag laal yàlla bu la bëggee xañ foog nga def erreur pour mën la xañ mais man daal ma gis dafa yàkkamti combat bi quoi. macha allah am na solo. sa copain Baye Mandione kontaan ngeen ci combat. waaw Ndione mi ngi may jàppale bu baax a baax chaque jour mi ngi woote di jàppale léegi mi ngi koy def ndeysaan di ko nuyu en passage di ko ñaar yàlla yàlla ko yàlla dooli jàmm waaw wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bu baax a baax ci moom Baye Mandione moom nit gënu ko waaw li may wax chaque jour Baye Mandione moom du mbër parce que xol bi dafa rafet tellement que dafa am yéene quoi waaw moo tax maa ngi koy nuyu en passage Ndione di ñaan suñu borom dolli xéwal gi gis nañ taxawaay bu baax a baax ak jàppale bi yëpp gis nañ ko ak yéene bi nga am si ñun waaw di ko nuyu bu baax a baax di nag gërëm sama papa Diaw Père Diaw am ma fayam parce que télé yi rajo yi stade bi fu ne la Père Diaw toog di sant di gërëm te wallaay moo baax raka li may defal ma ko asaka ci da di nag daa am lu mu bëgg lool te ma defal ko muy yëg dama ko yëg waaw dama ko yëg dama ko jox cëram te bu dul dara Père Diaw bu doon sax su bokku ñu géejaay nit ko gis ku doon sama papa war nga kaa yëg war nga kaa jox cër te moom loolu la soxla moo tax nit ñi ñoo desee xam daal seen intérêt mais intérêt ni ko xamante amuloo ko benn njëriñ te lu baax li may xëy di waxal ci yëg-yëg bu ma ko yëg ma Baye Mandione ñoo ko bokk foofu jikko ku leen yëg rek lañ bëgg mais man amul ma jox Père Diaw de mais yàgg Baye Mandione seen relation la moo ko indi bokki xol ñu gisante ma am ci moom cofeel ndeke moom mu gën a bëgg wala comme am bébé jël ñu àndi entraîné fekk naa am benn ko suñ bokkoon ndeysaan ma am si moom yéene nag waaye bi ñu waxtaanee laa xam ne kii du mbër na bàyyi su njot suy bëree mbër xamul jéemata li jëndi turam jéemata li jëndi foo dëkk du xool combat man na ko ñoon bàyyil bëri nga bu dul daal mbëri mën nañ laa def loolu yàq loo rey sax yow comme yow doo def dara yow daal yaa ngi si sant yàlla di yow say course rek man nag da ngay bàyyi wallaay ansim ndax nitu kese la nitu kese la di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm ba ak njabootam yëpp macha allah la ngay wax promoteur bi Albourakh Events ak Baye Mandione waaw di leen wax ne nañ waaj te jour ba na am soo dagaas ndigal jaar ne loolu yooyu dafa war a am neex-neex daal dafa war a am neex-neex bu bare waaw dafa war a am neex mais fête bi foog ñu remplir contrat bi bu mu gën a mat ndax at bu da koy wax at bu nee fenn war am espace waaw bu dee côté bee nekkee na yëngal côté boobu man ma yëngal côté bi bu ko defee stade bi neex waaw ndax bëgguma espace bi stade bi daal waaw di wax ne nañ ñu woo waykat yëpp nañ ñëw ñu wàcce stade dimanche incha allah ndax fête la quoi mel ndigal lu bees tàq la nar a indi waaw mënul ñàkk parce que nit ñi dañ may xaar te man ragaluma loolu quoi wax dëgg yàlla am moom ragaluma si yi may def yëpp parce que maa acteur nekk mbër ragaluma si yëngal ragaluma si wax ragaluma si jëf waaw waaye daal dañ lépp dañ ko teg si loxo yàlla nag ndax dañu bëgg muy neex dañ kaf muy neex mais suñ lépp nag si ginnaaw si loxo suñu boobu lañ ko dénk macha allah am na solo kàddu yi xanaa di woo samay mbokk yëpp waa Bawal maa ngi leen di woo di woo waa Njàmbur gépp Ndangur ak Ndeween Njàmbur gépp Louga Kébémer waa Sagata waa Colom waa Touba Sam waa Jokkul waa Kayaar xam nga di woo waa Ngaay Mexe dëkk Wës Jàmbaar am naa fa ay mbokk maa ngi leen di woo bu baax a baax Wës fa dëkk waaw di woo waa Yarax tamit sama booy nekk foofu maa ngi leen di woo di woo waa booy kaw gu day nekk kii Dalifor xam nga kaw gu mu bëri ma dama fa am ay fans waaw dama fa am ay booy yu ma fa bëgg ay fans maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo waa Guédiawaye gi yëpp di woo fans club national bi ak international bi yëpp maa ngi woo dirigeant bi Serigne Ndiaye Petit maa ngi leen di woo bu baax xam nga booy démb nag sponsor bi damaa defal benn t-shirt damaa defal t-shirt yu bari indil ma ko ne ma jox ko booy yi xam nga man moo tax teraanga àdduna bët mi ngi nii Nasru ñu baax ko waa Nasru waaw di woo Nday Asu xam nga t-shirt yi nice di woo soxna Nday Asu baax di ko gërëm ak borom këram Mbàkke maa leen di gërëm baax sama nijaay Mondo xam nga teraanga àdduna bët waaw ndax booy dañuy bëgg lii te xëy na suñu moyen matewu ko démb la ma ñëw yónnee ma t-shirt yu bari xaalis bari jàppee su combat bi xam nga booy góorgóor nañ tamit dafa seen ay carte soutien pour yëpp rek ngir dimbali la xam nga ñun ñi paree combat dafa métti te am nañ dëkk nañoo ay milliardaires wala yaa moo nañ diñu dimbali parce que booy ñoo def seen carte soutien yi di ko war di joxe xam nga yëpp rek ngir bëgg a soutenir mbër mi te dëkk nañ ay milliardaires ak ay millionnaires mën nañuy dimbali parce que ñun dimbal gi du chaque jour moo koy wax ñun bu ñu sàkkoon dimbal rek làmb la mais man li may lekk du ma ko sàkku kenn dimbal xam nga mais booy nga dëkk si koñ fi événement yu mel ni am booy yëpp dañuy bëgg a dem stade tax nga booy amuñ ay 5 francs yu ñuy daggee ticket te si yomb bi yow lañ koy yaakaar añ bi si yow lañ koy yaakaar oto yi si yow lañ koy yaakaar moo tax ñuy dem si gars yi am yu ëpp moyen ni pour ñu jàppale ñu ma soutenir suñu ay booy ñu mën dem stade mais géej waay daal autorités yi fi nekk war nañoo gën a gëstuwaat war ñoo bàyyi xel parce que tey jii soo xoolee yeneen gox yi ni ñuy mobiliser par rapport ak mbëri géej waay dañ ko wax te dee dañuy bëgg dañuy ñëw sa kër fees fa dell mais duñ mën a dem stade parce que amuñ moyen bi foog ñuy dimbali ñu ñuy mën a mobiliser bu baax comme ni ko ñëpp defee parce que nit ñi am nañoo ñëpp jàmm amuñoo kenn xaar ma yàlla fi ne Goltapé gee may jaayee nee ma soo biyee ñëw ñu bala waa Massa ne ma biyee ñëw ñu bala te bolok biyee 500000 man digal dama see mën a jënd ay bolok dañu waxante dëgg boo ay bolok 200000 ma nga si jënd ay bolok mais bolok biyee 500000 boo si jëndee benn ñaar du ñu ñett dañu waxante dëgg quoi te ñaari bolok biyee doyut booy
nañ génn Lat Diop moom ñu ngi koy ñaanal baax a baax wax dëgg yàlla xëy na changement fonction bi moo taxoon mu yéex mais jàpp na si bu baax Lat Diop ñu ngi koy nuyu baax di woo gàkku tamit nee nañ ñëw ak Ahmed Aïdara nañ si jàpp parce que ñun ñoom lañ am waaye nag di sant sëñ Madou Seye borom tawféex ñu ngi koy sant bu baax a baax démb dee nañ mu wax ma sax ni may daanee waaj wax na ma ko xam nga ba noppi ne ma ñëw fu mu jàpp si bu baax a baax incha allah kele bi moom sëñ Madou Seye joxe na ko démb di gërëm sëñ Gédé si la Seynou Tine sëñ Ibrahima Soxna sa Fatick maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm waa Banje yëpp maa ngi leen nuyu di nuyu sëñ bi bu baax a baax di nuyu ziar ñëpp di jéggaluwaat nag bu baax bu dee wax naa fi loo xam ne du waxi kii maa ngi koy jéggalu di nuyu nag sama DG Kanji maa ngi koy gërëm bu baax di ko woo Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Masata ak Baye ak Babacar Ndiak Massamba Fall Kokki xam nga Njoogu Mbay waa Alburax ma fiyaa bi yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bi parce que Israël yi jot na ñi war a yónnee te ñëwaguñ nag waaw fekkee ne pour lamb ji nañ ko yónnee ndax léegi mu wees waaw jour ji mooy 4 te man lépp lu may laaj ne si lamb ji laa ko bëgg a def bu weesoo lamb moom wax dëgg yàlla ñaanu ma ab ma wayaanu ma damay liggéey pour dund maa ngi gërëm di jéggalu yooyu di la sant di la gërëm baax a baax di gërëm kun waa Mbasis nag am ma seen fay gis naa taxawaay bu baax a baax waa Mbasis gépp tin Mbasis maa ngi koy woo di ko gërëm di ko sant di gërëm Moussa Grand maa ngi koy woo bu baax mooy mu jàpp si combat bi xam nga képp ku ndigal daal dem sëñ Matar Jaxate maa ngi koy woo bu baax borom Colobane Saloum di woo sam waa Xelkom yëpp ak waa Touba Samba Ndour am ma fayam maa ngi koy gërëm bu baax sëñ Mor Malika am ma fayam xam nga képp kuy jàppale ndigal daal ndigal lay sant di la gërëm te demaguñ si làmb ji di gërëm nag waa Waalo waa Séddo di gërëm sëñ Zammo baax baax maa ngi koy gërëm di gërëm nag Père Diaw am ma fayam Père Diaw am ma fayam Père Diaw am ma fayam gis naa taxawaayam baax a baax si ma yàlla na yàlla suturaal ma ba ma am ndam lu seddu guy may ko victoire Père Diaw parce que loolu laa ko mën a fayee Pam Mama Fall am ma fayam di gërëm naa Cheikh bi borom Malika Cheikh bi maa ngi koy gërëm bu baax a baax di woo ñëpp di woo Géejawaay gépp maa ngi leen di woo di woo Balla Gaye 2 si combat bi nag na ñëw Sa Thiès Guy gi Lac de Guiers ñëpp ñu ngi leen woo parce que fête nationale la lambi Géejawaay la di ñaan mbëri Géejawaay si am ndam combat yëpp yàlla may leen ndam ndax yàlla mooy may ndam yàlla na yàlla suturaal ñëpp may leen ndax ndam jafe nañu mais yomb na yàlla de wala yaa ngi si maa ngi woo ñëpp di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di gërëm sama sëriñ ma nag sëñ Abdoulaye Diouf moom mi xam ne damay ñaanal di ma ñaagal sant naa ko bu baax gërëm naa ko jërë ngeen jëf mais open press waaw xam nga tey kuy def nga ne Eumeu Sène démb Tapha Tine tey Eumeu Sène suba Marley suba Colifay 2 ginnaaw suba Marley kon samedi ma dese samedi daal nañ ci programme ñu def benn programme lu nit musul def xam nga Sénégal musul ñoo def open press samedi suba la combat même booy goltaabe dañu ma woon tey si guddi ma non non nañ bàyyi ba samedi bi samedi suba gi bu ñu xëyee ñuy def si ñooy tax bi ñu xëy fu ba yooyu ñuy def affaire boobu feu joie woo siri ñu ñëw ñu yëngal dëkk bi non loolu vieille combat bu ñu nee suba ngay bëree ndigal loolu mosuma ko gis njool maa ko xam ne su ma ko ñoom kun nangoon dimanche suba laa koy def takk dem isat dimanche ci suba bi jour combat bi takk dem isat ànd feu joie dem isat gis nga yooyu man ama problème yooyu am ñoo xamante ne bu dee nii combat jegee ni soo ñëwoon duñu nangoo recevoir saa yoroo ndam yoroo defet soo amee luy jëriñ keneen nga def ko sa bopp te nit ñoo bara gëmat yàlla delloo xel yàlla seen xalaat delloowaat seen bopp yàlla mën loo ngi nii moo gën a ñemee gaal mu loo daan sukk si gëx di ñëw yi aw gis nga léegi nee na parce que da ngay dem ba yeewu man na damaa teel a yeewu ndax damaa jaar daara ñu yar ma ba mën a yar xàmme ràññee ndam yàlla moo koy maye daa mel période bii nga bëree woon ak Jacob de waaw weer bii la woon maa ngi ñaan tamit yàlla mayaan ma si ndam ma dem xel kom ndax la 24 sama jëriñ ñi ngi may woone ma mbàcc mi yàlla daal moo yoon ndam te defal nañ jot bu baax a baax am na solo kontaan na ayca jërë ngeen jëf li leen indiloon tey ñu nag ndigal yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo kontaan ngeen li nga xamante ni lan nar ci digganteem ak Weuz Diambar mu war a am nee naa leen dimanche 12 novembre fële ci Arène Nationale Alburax Events moo fa woote di jour boo xamante ni fête la ndax yaakaar naa combat ya fa am yëpp ay grand combat la kon képp kuy amateur boo ñëwee di nga bëgg te yaakaar naa nag fête bi moom kenn waru ko rate di leen bëggaat bu baax a baax di bëggee sama cameraman Badou Faye di leen joxaat dig daje ak beneen champion jaajëf ma jigéen ñaay yaa jërë tëggal ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre Eumeu Sène Tapha Tine lamb sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Alburax Events moo leen indil le choc extraordinaire le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale kokan la ñu ne Eumeu Sène dimanche takkusaan bu ne toj na ko kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine borom takk ci rip mbokk yi ku moom boobu drapeau Alburax Events ne monsieur Lat Diop ministre des sports la ñu tuddee lamb ji la première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène l'homme de Guédiawaye Lat Diop